salaam alaykum mbokk yi safoo di seen VIP TV. Am nañ bëgg tey kontaan maa bu baax a baax tey ñëw fii di leen dalal ki nga xamante ne jëmm ju baax ju yéeme muy wuyoo ci turu Sëñ Baara. Sëñ Baara borom Barwut waaw ñëw di yëngu ci wàllum faj di faj ci wàllum jinne rab ak ci yeneen xeetu faj yoo xamante ne képp koo xamante ne maanaam am nga ci lay gàllankoor boo ñëwee ba ci moom dina la ko fajal dañuy bàyyi dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu waxtaan ak moom dugg ci question yi nga xamante ne maanaam moo soxal ngeen ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan bisimilah ñu ngi lay ziar bu baax. Asalaamaaleykum barahatihin barahatihin karirin karirin tatihin tatihin tawranun tawranun masjalun masjalun basjalun basjalun tarxabun tarxabun barahasu barahasu xalmasu xalmasu xuutiiri xuutiiri xalnahud xalnahud barsaanin barsaanin kadiiri kadiiri namus alahin namus alahin barha yola bisqalayhin bisqalayhin xazin mazin xazin mazin ankara liti ankara liti gabratin gabratin xayaa xayaa kaydaxoola samqaahiri samqaahiri samhaahiri samhaahiri bikax taxtaxuniyel basaarus basaarus tuunus tuunus samqaabaaru samqaabaaru asalaamaaleykum cheikh bi maa ngi lay ziare bu baax a baax di nuyu mbokk yëpp incha allah. Waaw Sëñ Baara tey ñu ñëwoon seesi la pour waxtaan ak yow ci wàllum xam-xam ci wàllu ci li ngay yëngu muy wàllum faj tey Sëñ Baara ci yan ak yan lay faj daal maanaam. Waaw Sëñ Baara moom muy borom Barwut képp ku xam-xam ci mbiru faj li may faral di wax rek ci xam-xam faj rab lépp mu mën a def nit rek incha allah bu jàkkaaroog borom Barwut yàlla mën a defal sutura moo xam muy jinne bu la mën a jàpp na bokk si kuréel jinne yi moo xam muy liggéey koo xam dañ ko liggéey ba yàq ay mbiram yëpp bunt wër suñu yëpp taxaw incha allah moo xam cat jàpp ko ak yu mel noonu daal incha allah rabbi bu ci déggante borom Barwut danañ kees taxaw ci lu ñu mat incha allah. Waaw Sëñ Baara ba dëkk bi bari na ci ñi nga xamante ne maanaam rab da leen sonal ci muy góor muy jigéen bari na ci rab ci ñi muy yàqal ci yenn maanaam ci seen wàllum wërsëg ñeneen ci ñi nga xamante ne jigéen ñi ñi bëgg jëkkër ñeneen ñi nga xamante ne tamit bëgg nañ doom tamit maanaam rab dalen def loo xamante ne maanaam day doy waar daal. Waa loolu lu koy waral mooy nit ñi ñoo sàggan léegi puisque rab dana dugg jigéen ba doo am jëkkër rab dana dugg góor ba doo am soxna rab dana dugg góor muy wér di fooye boxam bay man di génne man yoo rab dana def yooyu yëpp dana tëj bunt wërsëgu nit ba nit ki du mën a am dara rab dana tax nit ki du juboog ay mbokkam rab dana def yooyu yëpp rab dana def nit ki bopp buy metti rawatina ko ci timis bi bu dee jigéen dana dem ba teeka am doom. Ñu naan da nga jaasi da nga naan nga fekk rab kese ndax jigéen ñaa ngi seen biiru sëy néegu sëy te mënuñu am doom ndax rab nit dana nekk si sëyam di jigéen du juboog borom këram ñu naan ko dañ leen dundal fekk ndaw si wax moom rab moo tax mënul déggu ak borom këram su ko defee yooyu yëpp incha allah yi borom Barwut dañuy dimbali jaamu yàlla ci façon bu mu ko mënee. Waaye liñ ci mën a wax mooy képp koo xamante ni mën nay saxoo jàpp fu mu toll nay saxoo jàpp fu mu toll yàlla mën na ko dimbali ci lu bare bare leneen la sopp na foog mu déggatee borom Barwut. Waaw borom Barwut Sëñ Baara tey maanaam jinne bu duggee ci doomu aadama bi tey moom fan lay placé wu exactement moom ci fan lay toog ci moom ci doomu aadama bi ba waral ma koy sonal yenn sonal yi. Waaw xam nga jinne yàlla da ko may ndax boo xoolee jinne yëpp iblis mooy seen maam ndax yàlla aadama ak awale bi ne muy nit mu bind iblis jur jinne yi si biir jinne yooyu mu jur nag am na ci ñoo xamante ni dañuy doon jullit ñii doon yéeféer léegi iblis yàlla may na ko kattan goo xamante ni mën na dugg nit mais suy dugg suuf tànkam lay jaare dëgg la bu jaare suuf tànkam dugg ci moom day daw ci moom comme lu dereetam di dawee ci moom yàlla may na ko xam-xam boobu léegi kon te xam-xam boobu la sa maam sëtu koy jël kon jinne yi dañuy am possibilité dugg ci nit di daw si dereetam comme lu deret di dawee ci nit kon kooku mënoon ni fii lay place toujours boo xoolee day tourner fu ko neex dem fi nit ko neex dem ak si yow boo sàggale ba mu agsi ci yow fu ko neex day tourner ci yow mais ñun am nañ ci xeetu ndomb loo xam ne buñ ko liggéeyee nit. Parce que Cheikh Tidiane jinne ju yàq laa la wax da lay sore 400 kilomètres. Jinne ju yàq foo ko jubee dana daw toll 400 kilomètres ndax bu loolu day lakk. Maanaam jinne daal bu duggee ci yow moom amul benn place bu mu war bu muy toog daal moom fépp lay wër ci yow. Ça dépend am na ñoo xam ne mën nay toog seen diggante ñii mën nay toog fii ñii mën nay toog fii ñii mën nay toog fii. Mais li gën a wóor am na pouvoir tourner sa yaram nu mu ko neexee. Lu ci gën a wóor. Dëgg la. Ku nekk nag ak fu ñu placé yow bokkul. Waaye tey fu mu ne ci ndigga lay toog am na ko ci jinam si dënam lay toog. Waaw am na ko si bopp bi lay nekk. Am na ko ay tànkam la téye. Am na ko loxoom la téye def ko AVC paralysé. Ok si yaa ngi dégg. Ndax bu njëkk paralysé du si garaaw bu njëkk fajkatu jinne yi mag yi. La daan dal bu ñëwee ba màgg la jinne di xeex ak ñoom. Waaw def leen AVC. Mais léegi xale bu ndaw AVC. Dëgg la. Kon nga xam ne loolu la ko waral loolu rab bi la wala lan moo koy def. Waaw kon nga xam ne problème am na ndax AVC du jinne kese koy def nañ ko bàyyi xel.
AVC du dîner que ça quoi def liguer dana ko def mais même budul liguer nit ki dana ñak parat bi nga ñaké nga sango ndox kon la ndox kessé nga sango man na waral AVC lo xam tane du fièvre jinn fièvre sétane du dara fièvre sétane manam ça dépend ci nit ki motax AVC dang koy xol ba xam ci dîné ko def nga mën ko fajj budul lool amna ci photoyam docteur rek ko mëna fajj mais du ndiru jinn du ndiru sétane du ndiru liguer wa am na photo bu ngay def mais tay est-ce que ko xamantene tay manam rap dako japp mu ñew fi manam bëggon borom kër wala soit bu reugor mu bëgg soxna est-ce que tay lool mën nga ko satisfaire yow inshallah bu bare ba bare liñ koy liggéey suñ ko jëfandiko 3 mois lay am borom kër bu day goor 3 mois ci 3 mois di am soxna waxuma fex amul ci lool ñu liggéey jox mu sango ni mu waré bu féké na mënul sango garap mom bu mu ñew deug wa ñu ak am bu sét wéj ni bi do joxo ci bir ñett yoon da ci am soxna par force ah ci délève dal 3 mois lay 3 mois lay ba ki am kokum xamna bu lay jigeen 3 mois dañ am jëkkeur lolu na rap té na la liggéey té yalla rek ci man dal pa ñu mindeef wa señ bar rek fajj rap yomb na wala yombul wa fajj rap jamono bi ni ma gidé ñu ngay fajj yombal mais ko xam deug deug luy rap xam ni yombul bu féké da ngay lambat nak wala ngay duggal di génn comme jamono luy xaw mom yombal pour say nit wala ñew yu nga depp deppal yo yombal mais xam xam fa di rap pire bu nga jang geustu ko barke cheikhou tidiane temps la jël deug la te fo nga ñëmé zikkar man mi doon téw ñima xam xam nañ da tok minu ba 8h suba zikkar pour mëna am accès mëna am pouvoir fajar bok amul bu sonon su bop kon képp ko am rap ak rap bi nu mu soxor soxor suñu jaxal nga suko sama kanam mëno ci dara dara nga wa señ bara mom fa la jangé fajar bi wa amna lo xamanteni man ñima xam xam nañ sama parce que man dama gis ñu ci bari fajar bi ci bari ay mag lañu nekk te yow ma sha Allah yalla def la ndaw jox la nga tél am xam xam bi tay manam lool fo ko jangé tay señ bara wa ñaar amna ci amna loom da ci geustu ci Allah bi jang ko sonna ci amna lo xamanteni dañuy judd fek suñu waaju ñu suñu waaju goor kep ku nekk waalo la partout fo tuddé turam xam nañ dëgg la dafa ma doon wax ni ma baaram rek la mënu doomu Abdou Karla doyna bayer terul sango bayer wallahi mo do kaddu gog ndessane ndax ñepp xam nañ ni lepp luy fajj ci mom la nekkon mom mu jëlé ko ci yaayam yoron ay xamba mais mom yalla dogal mu ñew jël krous yoru krous wala ka xambe mu ñaar yor kon xam nga day am pouvoir ku bolé pouvoir krous ak pouvoir xamba ko benen affaire la man mi doom ñew ñettel jël pouvoir xambe tek côté donte lé jëfëndiko mu ko lu bare waye pouvoir krous la gëru wul mu jël pouvoir krous bolé ci yaw mo jël sama tourno doon fajj ka bom ko walu ñepp ko xam mu ñettay dajé ci ma deug la sama côté yaay sama mam borom jalal ahmu saqalaku yes ko ñepp ko xam walu kon dal manam yow ñila wër ñepp ay fajkat lañ ñepp kenn de jeune ma sha Allah ñepp ci xam xam lañ do ñepp ñi xam xam kurus ñi xam xam ciado amna ci ño xam te xam xam ciado lañ yor legi lolu non lan ngay def bo doone ndaw téran man ci lolu ba do mën biru fajj deug la par force dang koy mën man fajj même moko jangul dang koy mën ndessan mais taxul téwul tayaluma damay gëssu ji da nga dem amna say mam amnañ ko metew dang len baye dem jangi len par yow bolé ko liñu yor tax fokk ci ku len ñu xali bu ro xam bu gi amna ko su kon do yam fofu kess ndax boy me fofu do wax lu bari da ngay dem ci ande dekk yu bari dem nañ fi do gëssu ji xel xam buñu paré ñu bolé nek suñu mam ak bolé ñu duñu duwal deug la yeb bolé ko pété lolu mo ci nek mais tay bërna ci ñi nga xamanteni tay ñu ngi réel dara té téwul buñu dañ nan dañuy fajj rap té buñu fajj rap bi day del soit ci borom loolu lan makoy waral wa xam nga ñun Sénégal dañuy am ben problème moy abia c'est pas actif oral bi abia bi doxul amna lén luy dox ci biir wa parce que man damay gis ño xamanteni ay jëri ngand lañuy sol di xam nga melni ki yoy té yalla xamna né buñu fajj rap kok day téwul day tané non mais après day février comme man suma solo jalla bi sax dañ mako force man fon fek sama yeur lay sol santé do sama kap lolum yalla bindé du té dama ni barki cheikhou tidiane musuma lek deureum jamu ci fatte borom wërum indil nañ ma ko rap jabb munu wax xam xam nekul ci ñom man dama ni ak serigne buñu yaakar sénégal dañ ko tégal débattre xam xam la wax barki cheikhou tidiane xam xam bu mu bëgg nak muy xam xam barhoud batota batwal bëxtasi mais serigne bar yow wolu nga sa bop dé parce que dama jangata jangantumo dama jang tarbiyu tok sama wut waju lu mu gat jurom ñaari at mo tek ci wetam lu mu bëgg mangs bëgguma lanen ci aduna leg loloy tax na tarbiyu bu munuma ñaaral ma yaragal kon dal xam xam bi dal yow gëss nga ko jurom ñaari at
lumu gatt gatt tok na ñu xam xam ne bo mo joge daara yi li gëna yëw dama jang bo am franco bak bay ko fa dem daara deug joge ci daara jang lepp li xam ko ma ja dis muy téré téré xeqi para dal war sama waju def formation jangal bima jangalo mo togal sama wé jëlul cours yi jëlul tour yalla sangam def ko ligé point sa morom lu mu am ding ko am ding ko am ay ma ngi sante yalla bu baax ndax leen sagatum la di dan nako la di dan nako lolu mo ci nek ñuy sante ñuy dool lim ñu waxon lepp gis nañ deug la mais tay seigne bare est ce que mbuss na fajj rap bu nit ki ñewat ne affaire yi dañagul dafa dafa tane non rek ñewat mbuss na sama digeenté ak yalla rek la wax rap fatlikou ma ci fatli mo fu mo di fajé jël sama temps la wax liggéey ci dañu complètement fatlikou mo xeyna yeneen nak mëna ci gi fo yi fu xala di fo bo fa wa suma jëlé respecté limay def rek tiaxandam deug dess ñi fi nekk ma len ma deug la mais deleb dal yow da nga japp ne comme yow ci 3 mois dal lay yam non budé mënu gëna wacc budé ko jëkër ak jabar yoy wa mais budé ko am rap ci sans la koy dalay won preuve bi dal na xel mo jox la sang li koy continuer sang li bu bare bare 14 jours bokku la ko am problème jëkër ak am problème jabar doon spécial ndax ligi bu nekk du am yoonam deug la di ko lisay en tarikh lu nekk du am yoon bu fay ko rap japp bu mu indi su moko nekk jakk xol ci sans dama yéel nekk ci mom limu daawul nangou def ma def lo da para do ram do jox sangat la ñege pour nga xamné kiñ la andil amna rap wala amul rap yow dafa am jet boy jang wala dafa am wala bo xol li nga xamné ki rap ko japp non tol tu ma nexe ma set ko mais tolu na ci fo xamanteni kep kuma xol xamna lu nekk ci yow ko course jagle na ma lool desan kep ku meuna doon suma la xolé xamna lu nekk ci yow mën na set nak pour am lu ñu neub ndax amna lo xamanteni kenn ko feñal kenn ko feñal bu mu jeex xam bu deeng wax jeeg deeg bax rek tax ñuy set sax yalla xamna lool si bax rek mo tax ñuy set waxin la deug la waye amna lool nit ki nga dacc tour yalla te mënul xam nit ki mu jaxaru moy kan jaru na tek tour yalla xam ni lu mu wër ta deug la te ku ñu xam xam ni kafu ñu ci diñu def ku ñu xamul la xamu ci problème mais tay dal ku engage ko xamantene dal rab dala japp dal bo ñew ci seigne bare borom barhul ba manam dal dina la ko dindi bam set wi ci ba tagaluko ak yow dal du sax taxawal man dama da ngay ñew indil ma ko mo la preuve yow joni joni dal ngay def yow deggul dama lay won preuve bi dal taxal par do am lay jox sangat bi top ndax rap kenn du ko didi ci ben fam complètement mais dana la won preuve bu dal taxal ba taxal dal yow mi ngi indi ci man ma do ram do jox sangat yu koy yegale pour mu taxaliko ak mom deug la oh dag may laj wa walu gu deug man sanel kaw la deug du ko xam xam la deug ma ngi len ziaré bax wax wa sanel kaw sama deug bop wa di nuy sen mbok deuk ara wa jagle di ziaré mak ñu fi nek yépp bamu sanandé bamu jagle yépp ak mbok walu yépp wa tay señ bara tay mom manam rap kess lay fajj wala dafa am leneen lo xamanteni manam dokay fajj wa dañuy fajj ak yenn fièvre yi nga xamanteni manam bi tolli ay hémorite ay diabète yi xamanteni manam kene fièvre yi sonal zinizal manam tay dang baam dang koy fajj wa lu melni fièvre katan da lañ koy fajj goor go xam dafa teulé wa goor bu new katan wa goor buñu woyé téléphone inshallah buñu liggé buñu waxtané ba d'accord duñu liggé suñ ko liggé joxo ndayam sopna yalla bu ko jëfëliko wé dana delu fu mu nékkon ya ngi dégg bu dé lu melni mbiru hémorite la képp ko am problème hémorite suma woyé dontélé man duma ko fajj waye mëna ko tékkal loxo bu ko défé wër mu ko défé wër man nak duma ci engagé won dama koy fajj na la mara do engagé woné dang koy fajj parce que dama ko suma do nga sama digënté yalla sama biir xol li ci nekk dama ko xépp amé fièvre tam kenn du ko xépp seigne bar mom la wax mais dama wax li nekk ci man manam fièvre kenn du xépp ndax fièvre nit ki kenn du xébal jangoro nit kenn du xébal soxlo nit kenn du xébal serigne deug la ñet ñu ko xébal ya ko da ko togn lolu wérna mais man manam man bok tayal na tok di djublu ci hémorite yu ñak faal yoy té man won ko wax nit ki lu koy dindi ci saasi mu def ko lolou dañ dam la koy wax defal nangam ak nangam mu dañ point mais amna ño xamanteni dañuy fièvre mais dañuy tay la composé yenn garab wala soir ñi dem dindi ci yenn garab dañuy obligé ñom dem ci serigne ki nga xamanteni mo koy fajj ñu dem ci mom jëtt garab bi ñew tok fajjo ko wa ba tay pourquoi pas ya mëno def lolou wa mais ba tay def ray garab yo xamanteni tay kep ko xamanteni am nga hémorite wala soir am nga benen jangoro bo xamanteni manam sonal na la di nga mën ko wax xeyna jamono yu ñew dañ ko def waye fi mu toll di wax ak yow occupation bi ma nekké fajj hémorite xaju ci mais kuma wo ko hémorite na la kata serigne bi fekk hémorite bu gënal bu hémorite bu gënal bi lu wutal nangam bu dé hémorite bu nekk biir bindul nangam diko jëfëndiko day dañ kon né sa mu nekk bu dé diabète ba ci cancer dialyse yépp lañ koy fajj ba ci dialyse dara bu jaxal yoy yépp dal seigne baram mom seigne bar bo ñew ci mom dal mu fajj aaju parce que cheikhou tidiane dialyse dañ koy fajj bu mu wër lu garaw la lay wax deug
ndax jëlis bo xolé feewul sheytaan la wa parce que lool man ma ngi soko deg ci yow de jëlis dañ koy fajj ci sirin bo meur parce que dama gis ñu ci bari ñom hôpital rek lañu dem mo xamul tax jëlis feewul sheytaan la feewul dret la feewul dret la waaw dam moy dret pourquoi buñ sans dret defal te benen dret nga wër dret ji amna lu sonné kon dret ji amna lu nekk ci dret bu bokku bu ci bokku lool ngay jëf niko bind ak ñu la koy jox nga koy sango ak diko naan day raxas ba set wécc ci yow té suma paracetamol dama hôpital ko bu ngi gisat jëlis biski lu doy war la lay wax ah kon mbokk yi ñi képp ko xamanteni dal am nga jëlis yaangi dégg señ bara borom barhut bi boko sété képp ko xamanteni am nga jëlis ak yeneen fièvre yi nga xamanteni manam yebbu de la te bo ñew ci señ bara borom barhut bi dina la ko fajal ba mu wër peng inshallah lu mu ci xol mën na nopal su bop way nak amna honnêteté bu toll ni man lepp lu mu mënu dama la ka mënumo yeugene rap dara japp ni indil mako ma xol ko set ko xamni ki munu mako fajj xamni ki warul wéré sama lox man goor ka di warul wéré sama lox amna honnêteté bu tolo non waye feewal mu meuna mel su meuna de vérifier nokkola su bop dama nga teddina la xamna dal señ bar lim wax dal lolo yam inshallah dana ko def inshallah bu fekente nak du wéré na xol bañ xamal ma ki kat donte li nga fajj yu gëna compliqué waye amna yalla mayewul lepp xamou deng wax ni deug la deg na la barké su ko defé lol nañ ko baye xel képp ñu ci mu bala ma lay fajj damay xol bu mu léram diga wërul do wër sama lox bo do wër sama lox mu orienté la fenen deug la ma déga sama responsable a señ bare légui télé goor gu télé manam xam nga télé mum dafa bari ay façon wa télé dafa bari façon télé rap dana ko def télé liggéey dana ko def télé moy yalla dana ko def diga dem ko xamanteni dafa ñaké soxnam nga dem teudeug mom moy ñi teudeug soxlay jambu soxna jambu waaw fekk yow mi teudeug amo galaj fekkay ñagena soxna nga fa fu jere tele bu lay ku teudeug soxna jambu nak bu jere ci tele man koku amna ci yow mu nax fat mi am mu nu xfat tax amna ci yo xamanteni di ma ci xam tay ji boko jere comme nit ki bu gaño nit ki bu deye buñ ko gasse par amna banta buñu mettre kamba gi banta gog buñ ko dagate amna yuñ ci liggey yo xamanteni goor gi bu ko diwe ci awram sik ak soxnam benen nit bu ko tim sa awra day dagato len rek meuna fajj moy goor gi sunguf bobu dana am lu ci denk bo ñewé te ko ka defon lool rek mo mo ciow sunguf jol nga nan ko wër kudul mo mu ko fajj mais lool ni sérieuxul non de mu leer ngeen da nga tedde jabaram par bu ñu wat bëgg la fajj mais lool sa problème yaa mu tedde jabaram comme yaa tedde jabaram doom jeer lool man awma ci xam xam da ngay dem sa ke nga tedde jabaram nga wax mo mu di jinn sen problème ñam xol bu ngeen dem police ngeen dem police bu ngeen raante ngeen raante mo lolou amu xam non lolou mom nit degeere ko fi mom ñu wat président de section dama traiter sa sonna mom man da lolou amu xam ndax comme am nga fitu def waram mu fitu wax mais motax nañu moytu lolou mais bu fekke télé bi rap def wala télé bi nga xamanteni yalla dafa def ne masturbation moko def kokku mon amna ci pexé télé bi liggéey def amna ci pexé am nga ci pexé wa mais télé bi te dey jabar jamu dal kokku mom amo ci pexé lu nga sax jëm légi tay képp ki nga xamanteni dafa télé mom bu ñëwon tay diré bi ci ñaata fan lay toll wala dañuy liggéey suñ ko joxay ci bisu bu ko jëfëndikoy day xamné amna lu mu laal ci bisu man samaay garab mom dal dina yegg boxam dal yow sa garab dal man vite fait la quoi limay wax dafa la ar bu sel la liggéey wu lu ñuul def gis lepp lu mu ci jox bu ko jëfëndikoy sax dal mom bu wéjé dana xamné amna lu mu laal bokku ci mom inshallah rabb ndax xamul tax dañuy def dañ ci am digal deug la billahi lidi la ilaha dañ ci am digal deug la rawal ndigal luñu lambatuul ndigal lu woor ndigal lool motax ñu am sañu taxaw ni luñ ci def ci carton yalla dañ ko nangul ci carton la ndax yalla yar do way bu doon xam kesse bu doon fit kesse bu doon mandu kesse am kilifa kesse man ma taxaw fugu sama deun way ñewew mo xata fa ko yor dogal mais ñetti yi nga wax non yeb yoyu ño bokk mem ni leen di faje wala def bokku nit ki bu ñewé tak buñu waxtane duñ waxtan suma ko sét ba xamni ki rap télé wo ma sét xamni du liggé ma sét xamni manam fekk ak ndogal yalla nana lan nga def bo télé wax bo waxé boba yay wax boba bo dama xam dama tudde jabar jam man la demal sa bu nga tudde lu nga liggé di problème deug la yaay dé ñëw du ba sélo lu doy war la lay wax fu mu dem dañ ñam lañ liggé ko xol man ko ken liggeyul ken porte wa parce que beur na ci nit yi nga xamanteni yeen serigne yi nga xamanteni da ngay dem rek ñu la dem dañ la liggey bu graw la lay wax dañ ko liggey fu nek muy sangu ba tay dara doxul mu ñew parce que nit ku jaxle ba ñew ba ci yow war nga ko mëna am neneen nako defale pa nga ñew taxaw ne dañ la liggey parce que ko da ngay gëna yob fur faram wallahi lu graw la lay wax xam mom lañ gëm lo lañ ko liggey bo xol xam lan moko japp soxna mo xulok yaay mu faral soxna akku yaay yi topoko est ce que
mané ko xol ak té ligéyu la kèn corps la démal nga jëri sougra war nga djégor sa yaay sey mbirëm lay dox da ko def sa suba sa dam sank dem ligéy eske té tok na ay wër taxwal mënu ligéy mënu ligéy ñu gëm lok dañ ko ligéy fekk ak bu mu yoro yaay ji bu ndaw bi lolo ko galankor dama ko wax ko lool waaw bama ko xol dañ moy gor yaal li mo wax ben sëriñ bu mak mo wax ma do wax sénégal yaam ko xat muy ñaara té fu nekk dem na fa ah kon yoy non dañ koy gis dal comme nga amal sa wajuru ak yoy dañ koy gis ci set nit da na ñew nga xol lool du set lool dépasser na set lool du set lool dégo man la da ngay rus sa set ak lool may yalla alhen mu may hay sama yam yak baxu ni dama xam xam mi sama deun fu mu jëm ni ma top lool yalla do wax deug la lool ñaan gu nangula xaw bu dégg nga wax deen deug la dégg na la baax lool nek ak mak bu mu ñaan la mo xey may ak nangou tok wet jamu sa borom la dess nak mom moy programme moy programme pour mo xal le nit dana umu fekk dengo wajur moko um moko um ndax bobu wal dan ihsanan rafetal djim sey ñaar wajur ak an wax wa lo leer na mom ñun nak dañuy rafetal djim serigne ci moy serigne suñu yaakar duñu rafetal djim duñu rafetal suñu wajur do ben djuni sa serigne ba nga djibul soxlo sa wajur soor nga xank dem tok serigne koy del dem safa wa lolou leer na mom dara do gam noy xey digeul umu dal bi numu deme wa numu deme nañ fonkar waju deug la deug tan du té nañu am serigne bu fonké waju par ñu fonk ñu fonk suñu seul wa nañ jital waju ci ñep wa tay ci seigne bara tay manam ku bëgguna am soxna soxna bu gaaw dal manam tay nan lay def manam ci yow wa ku bëgg soxna daf ñuy wo buñu wo ñu waxtaan ñu am sangat buñ ko liggéeyal bu ko sangowé pour 3 mois day am soxna mais bu wa duñ ko tamulo lu nekk bu féké nak dafa am ko bëgg ni ki la bëgg tak wa ko bo benen liguey lay door wa mais amna ño xamanteni dañuy bëgg nga ñaanal leen am ko ñew mais dañuy tam quoi ñom wa lool nak fekke da ngay ko xox benen yoon la da ngay yew ni maka diiw mi la tam bëgg tak sox bokku la ngeen ma ñaanal ñaan sox suma ñaar ñaan sox ku nekk mëna ñew ku ñew daal da nga jël non du ku ñew jël tax nit ke da ngay tan xol ñu mais ñu bara da ñew bu nga xamni yow sa nato nga ñew sa nato nak boko baye mu dem ko amu ci pexet amo ci pexet deug la deug yaala xamo ya nga baye mu dem bo ci jigen ni tam non la demé bo ci jigen non la demé mais bu fekké da nga goor ko bëggante da nga am dafa am ko goor ko mo bëggante ma xam ko goor ko man la li lañ koy liggéey ci xam xam no tay am na ñom dañ na la max bu jëkkal dañu nek dama bëgg note ba lu mu wax mu ni waw dama bëgg zéré kër gi wallahi nang ci lo xamanteni su mu rusul won mag bu ba liggéey ke ci garage til ak carré de bol ka lañ koy bolé nga diw ko sa awra joté ak sa jëkkeur wala ku jé goor ki def ko joté ak soxnam wallahi mu top la ni xaj nissan loko wax lool lay wax bu len wa kër yépp waxon nga wax li nga wax lay def lool nak ku woy ku jé ku ñëk jé ku jëk jék rek waaw ku ñëk jé am nañ ci yo xamanteni buñ ko liggéey mé yoy duñu takal ben galak bu ndaw lay doon wujje da nga dund ba dé da nga koy dégg rek wa mais nan la jigen ñi di ñew nan la liggéeyal ma pour man duma muju nga liggéey ko wa mais damay liggéey sama métier la nek bi mel moçon bi kay tabaxal mo bâtiment ki ñu ni kay tabaxal mo xawmu neñ ñax non la rek mu liggéey man dama liggéey la nek buñu waxtane ba d'accord ngeen mo bëggo muju lima lay laaj bo mako joxe ma liggéey galang moy liggéey jox la nga xol ba deetu ñaar xéer te jëk bu na nga na la takal wujju da na am galang koor ba du ko taw wala ki mëna tak bu amu bokk deug day fa parce que ki mëna tak amu bokk deug day fa ndax lool ñu koy liggé ci yaxu tan kon bokk tan bur mi sama sac bi ma tek dégen mo lo bëgg gis dam koy gis ñu koy gis parce que lool bu jaxan ah parce que dégg na tan mom tan lu yéme la mom tan liñ ci xam ñam muñ ko wax tan mom liñ ci xam lañ ci mel ñu ci melni yeen ak yeen rek mosal ñu ci ben rek wala ñaar rek señ bar rek xamna dal gis mom gis luy xew xam luy xew ci rew mom ya ngay dakal ñep benen bu sop sa jëkër ba ñam mujj ci tan la koy liggé ci tan bu liggé tukk do ko am wa ki nga xamantene tay jëkër mom dafa bëgg tak ñaaral wa hein tay jëkërum ñu jabaram ñu def le contraire wa tay ji ko mo lool affaiream la man damay liggé dé bu sagane bo mu jaba ñew ci man ba yex ci borom barul la sox mu affaiream la ok ba ñu tuk mom la nopal bob na xamni goor ben lay dé wa ma xamni goor ben lay dé man sama nekk ci lo kon dal kepp ko xamanteni soxla nga note dal note sa borom koy wala soat nga note sa soxna wa bu ñu dégënté lima koy tek bu ko téggo barki cheikhou tidiane na tuddu nopal parce que man raawul mo limay def xamna wa señ bari séri liggéey ci affaireu keuyit pour boire mu tukki ak yoy wa mbiru keet dañ ci ñaan yalla nit buñ waxe dañ ko ci ñaanal yalla
amna ci ay yo xamanteni fexem yu top to bu keur bu ko jëfëndukoy keur di dana gaawa jappandi ko wax mais li gëna wo dañuy wéet ñaanal ko yaa nek da nangam dañ koy défé défal sarax nangam ñu mën ci ñaan yaa mais mo ñu ci jox nit garanté li moy am yeen dal amulen garanté nit li moy am wa ci keur yeen dal da ngeen tanku dal ci suñu borom rek wa amna ci yo xamanteni man nga xam xam yegg na ci ak fo xamanteni man nga ni kat nit ci li moy am amna ci tam sa xam xam yeggul ci domino nga ni li moy am du melni note sa jëkkeur du melni note sa jabar yoy la wax mu nopp jaxande yoy manal jox garant du melni fajj rap dina sheytane manal jox garant xam yox manal jox ay note gel mom amul way wala ay note far yoy non note far wa jamono buñ tolum da ngay jigen sen far rek sen far lañu note de wa yépp rek batay yépp mo lañ ci waxtan wa daf may leer ni ki ngay note dang kay tak wala ku jigen ko bëgg na sey ak yow ba jappu len salam mo né dal ku ñu dal ci walum tukki dal yow mëno ko assurer né ko carrément di nga dëgg yaalu wax dëgg yaalu dëgg rek né wa sayyidina la malim na xoli haqqo law kan wala kanam mu len waaw déssat duma sant ma bokul ci mo lolu wër na mu na la ñaanal yaalla ndax ñaan amul mu baña dañ ñaan amul mu deere ñaan amul mu def am bay ñess walla wax ñaan amul mu def déssat mëna ñu ñaanal yaalla nak waye mënu ñu rek garanté li moy am légui la am ni tong mëna ñu garanté li moy am wa parce dafa am ñoo xamanteni dañ nan bo bëggee tukki bo ñëwé fi di nga tukki inshallah xam nga buñ ko mënon tukki ñoom seen bop buñ ko mënon tukki man loolu ma xawa jaaxal tukki lool chaaxan xam nga ñoom chaaxan man suma leen damay fajjar bo nga gëm ndax man rab duma jaar te fajna nangami nit ci ay rab deug la lepp lu mu la mëna ko garantir xamal duma ci am problème wa lu ma garantir bu du amat ci problème nga ma xolal ah parce que doom adama ci lepp li nga yeungu dang ci wara meuna wax deug def ci deug gis sa bop paré gis ci la ngay wosi nit wa parce que bari nit ñu xamantene comme dañoo mokal ben fatia fal hay nak yeur sen cross ne meun nañu fajj meun nañu wa man xam dama la fo mu ci cuq mo wax dakal hin mu may wallahi dama xam ko min sama deun dama ko jang señ bara ñaara façon xam xam la tarbiyo wa xam xam mo budé xam xam la sara xam xam la sara mo xam muy ñu dem ci beutati moy ñenti baye beutati batwal barhout batota yépp maîtriser na ko di fanda bu xam xam bu set maîtriser na lu di fanda ci xam xam bu ñu maîtriser na té lool bu maîtriser té nga xam xam ndax barul bo ci duggé sel khatmu souleyman ñew ti nga mëna tegg khatim yi nak mo nak ba ti dem ci mëna duggal pour neex ya tax bu duggé xam mu ñu jëw xam xam planète yépp do ngoy maîtriser da ngay maîtriser bu maîtriser ram lu sax da ngoy maîtriser même ram lu mu ko liggé bobu la tax do ko liggé bobu xana dafa 10 wala 10 lu set tombe la set tombe wa mais bu ko liggé sama kilo sama ko ay ra bobu dafa graw non graw ay foko tak wessu naka mais dañ ko koy def bo amul kilifa deug bo dé safara nga jëm parce que lool dal bokoy liggé fa nga am ci ndigal dal kilifa deug té setul ban serign nga xam bu yaram bu siw wa bari wul serign bu koy def do am bay dedet kon lo ngay parce que mom am ko amu ci ndigal dal wa mana ko nga am fi ndigal tour bu mat gula ci tek mo yombul motax man bu ko liggé man ram lo mo xam koy ram du jere jeuf wa tay señ bara day set ci pétaw lay set wala ci ndox non ci course lay seté amna set bom ci setu la amna set bom ci ndox la amna set bo xam ci perka lay seté waye set bi mo damay set chiffre comme numay défé des fois set chiffre mais amna set mu gëna doy sa fatiha ñet salatul fatiha lay sété wax ci nit li farat nak du mu dugg ci detaay kéram mu ma xamoon lu nekk yow nan la li mo nekk yow nañ def nangam ak nangam point bar nek bof na la di wara liggéey ak di wara jabar ko awmu jotam bu jaxal di gër sa do wujju personne wa mais nit buñ ko liggéey do nako lañ la liggéey wala det dana nek def mi ci yow mi ci yow deng wax tan la liggéey dafa 10 koko wax yak nga aduna yak nga aduna mais def mi ngi ci yow boko baye won xel mu gën wa lolou werna wayef na te dañ la dégg bu dé nit la bu dund nit da am mu tax señ bara day set par distance wala par téléphone comme ko señ bara ba xam day yëngu ci lool wa kuñu set tele kuñu envoyer message whatsapp wala nga woñu téléphone dañ lay sétal dañ na la ko baye ni message whatsapp ñuy sété nangam bo boko duggalé après boñu baye le message whatsapp bi ñëw dañ koy defal vocal ba la set nga après nga déggu ko après nga déggu nga déggu ko wa li dal di nga set par distance fo nek ci aduna bi jarul ngay déplacer wu amal sa téléphone wo bu dé appel na nga may wo pour ma setal ci appel bi koku day xaw metti ak man ndax man sumay wax set soma daggé rek day calé
motax def ko vocal momay gënal baay gën waaw tax sumay set yi li wax ak man moy tax bu buru amé rek waaw day dem day jaxassok day jaxassok yow waaw motax nga woma téléphone dima setlo bëgg may wax ci téléphone bu ko wax day dis moy baay ak vocal mo defal la ko vocal moy gën mo gëna oef ci man mais tay comme mo won la tay ji bëgg nga sétal man ni ci saati ni ni wala fogg ma ko fi xaar ba ci kan non bo woté ci saati bu féké dafa am urgent bu taxaw ci saasi bo waxé ak man ma xamni ki urgent la wax man na sétal saasi mais ça dépend nit ci ban situation lay fék man si yow man nga am ci urgent fék ma ci urgent fék ñu fék la ci urgence urgent bu ma fék lool sa urgent yow taxuma bayyi ndax yow mi tok bo ma sétu ma waxtana yow billahi rabbi président Diomaye Faye bu ñëw tok daf may xaar lool mo yoon man ak ko mu la doon bu mu dëng ko da ngay xaar bo paré ci ki fi nek mo dooral wax ak yow parce que man xam nga mo dëre mo 1 million yépp xaar sa pour man rek Seigne Bara yan ak yan la dul fajj yan ak yan fièvre la dul fajj yan ak yan wa du melni sam comme nu mo wax imourite du mel non yaay deg ak du melni niñ ko mëna wax yana fièvre yu ndaw ndawal yan fièvre ndaw ndawal wa ay dam yoy miro hôpital day do moccu ay rek ak yoy non du moccu ay rek wax deug yalla mako mo ndax dafa am ñom seen bir spécial moccu non moccu dang kay baye ak seen bir ndax nit du lek pep lek pep dedet mu munta ne boko defé faat waaw yalla xamna mo tax man motax deysane waaw mbokk yi sétane kep ko xamanteni manam yaangi sétane Seigne Bara borom barhout contacté ko numéro mi ngi jall non ci souf boko wowe ak lepp lo soxla ci walum set ci walum fajj tamit dina la ko defal bu mat sekk waaw Seigne Bara tay ñu ngi daf melni ñu ngi jëm ci fin bi temps bi xoj nañu tay du ñak tamit dañ fi ñëwaat ci yeneen jotaay pour ñu gëna léralat yeneen mbir yo xamanteni parce que ni dañoo ciof rek té bu boba bu ñëwaaté dañuy gëna xoos ba ci biir parce que amna yeneen secret yo xamanteni wax nga ñuko sank yoy bëgn nañu ñu fëñal ko ah Seigne Bara tay lan ngay tejé tay wa limay tejé diko wax rek moy jamono biñu toll koy bo wut mustoy amna ben mustoy buñu faral di défar nak muy chaîne bi ñu tak chaîne bi dañuy wax dairatul arsad ci nañ koy liggéey ci tour bu ñu arsad mo xal xam la dan zakiyu kok du turu xala chaîne be nek ni kok tour ci tour fatiye gisane chaîne bi buñ ko liggéey ni bu mu takko wax mom mais lepp lu muy lif mo xam muy soxnam mo xam muy domam mo xam muy lepp njabotum yalla ar nako motax chaîne bi pire mën nañ ko wax directement ci télé pire 350,000 bo xamul buñ ci wo ah mais lol tang na dé señ puisque déggo li wax lu mu am waxuma yow mi ka tak rek manam dalay ar ba arale sa njabot kër gi nek mu ci nañ wallahi dairatul arsad bo laaje borom xam xam yi xam desan foy bu mu ci yox sa papa la jël foy bo xalaal tam xotex nak magat bu magat pour nga dox ba dajé ak mom ci jamono yombul bo mu 350 mo wo chaîne xamni duma la ko liggéeyal xalaat moko desan parce que lu ci xam mo tax dalen bu sopp ñu ñuy bokk yépp di nuyu sama dëkk ndax man waalo la dëkk waalo nga dëkk di bëgg wa waalo wa sanen kaw sama dëkk bopp ma ngi ziaré mag ñi fa nekk yépp ah di wax né di nuyu seen dëkkale yi jaglé su ko défé su bu nuyu sanen kaw jagg yobal na waalo yépp ah di nuyu sama wëndëré bay dal borom ndox wa mi nga xamanteni ma ngi mom ñoo nekk wa di diggé lu am solo ci art yalla yalla jappale ko amin wa di nuyu Ousmane Lo mbeur mi nga xamanteni motax xamanteni wa boylo di ko beggal wa di nuyu sama xarit wa nan ngay nuyu xarit wa ki lay beggal wa ndaysan wa mom lay dal mo fo wéré rek wa ndaysan mom bu ñëwé rek daf may xawa daj ndaysan yalla xam na lo suma may stressé mom du koy dindi ndaysan la wa mam cheikh dang lay ziaré bu baax so da fay moy du dox ci miro a yow ñu lay bëggé ci moon do bu baax ñoo fat yalla xam na lo di bëggé sama cheikh yalla bari ci ginaaw ndaysan di bëggé ñëpp di bëggé sopp yépp da di bëggé sopp yépp sama xarit yi nga xamanteni ñoo nekk village ñëpp bu mu dem seen tour waye xamna ni dal inshallah yalla na yalla fay ñëpp amin ma ngi ko jor ma ngi koy baye xam goor waat ma ngi koy baye xel ak ñene ñëpp jox ne assalamu alaykum wa rahmatullah borom barhout wa bala ñuy tej dang ñuy da ngay may lo xamanteni manam muslay ci lu gatt lo xamanteni manam bu de da ngay dem boy genn sa kër pour bañ dara dogale la wa loolu ci gëna woor xamna ni kep kuy genn kërëm parce que bëna sama classe nga xamne dañuy bu xey dem liggéey dañuy bëre rek jog xamna da duñu muslu duñu def dara xamna lu gëna wër ko xey def bismillah alladhi la yadurru ma ismi sayyun fil ardi wala fi samaa wa sabiul halim ñett yoon def 11 bi kalimatullah taamat min sharri ma khalaq ñett yoon
تفقد 11 بربل فلخ من شر ما خلق من شر غاتقين ذا وقوم من النفاثات في الهقر ومن شر حاتم إذا أثر تفقد 11 بربل الناس مالك الناس إله الناس من شر وسواس خنات الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشيا متشددا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون تفقد يوب بوتنيك نيت يون تفقد رايك تا كان موتيغ بو اير بين كو ديفون ديالو جوار ci lepp nak la wax dara dessu lepp wa ci ñi nga xamanteni manam dañuy liggéey ci ay bir nit seen liggéey yépp ci bir nit la ci ay mbolo tay manam ban musla ngeen di jox bu gatt rek bu xamanteni ma buñu bala ñuy dugg ci mbolo mi dañ koy muslo rek mëna dugg ci mbolo parce que mbolo bari na ci mbolo yo xamanteni seen body da ngay war moy bo yakadul ludin la len delo bo yakadul ludin kafaru bu gatt rek bo xamanteni bari na ci nga xamanteni manam sama class gi janguñu du guddu ndax way yakadul ludin guddul bo yakadul ludin kafaru day joxon ko sorry la ma xam zikra wa qulina luma junun wa wala dikna ñet yon goko jang ak kray sa karam ak lu buddi graw graw di ci mucc bu fekk lolu fa guddu nga jang hal tara min al futur sumar ñi basara karatayn yanqlib ilaykal basar qasiyan wa qasir nga jank ñettul ofray te xaram mborom luñu bare bare da fay jinne kete nek ñu dugud c'est affaire nekan ding ci dugud ding ci genn ci genn inshallah wa lool da la sopp nak sutura yalla yaatu sutura yalla yaatu na wa akay kon jere jeuf ñu ngi lay contane bu baaxa baax di nuyu ñep di sante suñu wajur nak ndax lepp seen liggey ñom la waye di nuyu suñu yaay bop nga xam mo di sa kër mer ga daay may ñu ngi jaar bu baaxa baax ndax suñu wajur bu ko dafa laq ba ñoo xam xam yagul suñu wajur bu jigen laq dem fekki est ce que kulun nasun zaire modul waye nak amna ci wajur bu jigen bu fa nek muy mer ga daay may ñu koy jaar bu baaxa baax assalamu alaykum wa rahmatullah ak alaykum salaam wa rahmatullah mbokk yi ni ngeen ko gisee won non lañu leen andi won ki nga xamantene moy señ bara borom barkout di yengu ci walum fajj waaw mom lañ ñewon set ci di leen jox dig dajé ba benen yoon ci ne numéro dinañ inshallah dinañ ñëwaat ci mom nak gënëwaat ci yeneen secret yi nga xamanteni dess na parce que temps moñu ko moyul dal manam di leen jaajeufal baax baax di leen wax ni yok leen abonné yi di l'alzem partager di leen jaajeufal baax nak keen yi nga xamanteni yeneen support di sérane VIP TV jeer ngeen jëf.